wa rahmatullahi Serigne Ibrahima Sougou Ndiarème moo taxaw kii Serigne Touba Gueye xasaayit di jàngkat bu mag di noddukat ci jumaay Ndiarème di kilifa goo xamante ni waajuram ci bokkoon na ci ñi jàngal Serigne Touba ma taxaw ak moom tey mu bëgg mu barkeelu ci Tawbatu Nasuh wala boog xasida goo mën a bismillah bismillahi rahmani rahim nasrun min allahi wa fatun qaribun wa bashiril muminin nafal mafasida ma'al makarihi ila siwaya mukrimun di jarihi salla wa sallama alayhi llahu fi jundil humati ni'mallahu rabihtu fil qatti wa fit tilawa ribhan yajul bira wal halaw min lillahi wa lirrasuli wa lisawil islami wal khabali nafani nafi'un naf'an jasaba li qalba kulli faizin fan jasaba أنا لني الباخي لديه ولدا خير الورى ما لي سفى الخلدا لسان شكري بعد ذكري حامدا بلا انتهاء سابق إن خالدا لي وجهنا فيما توجه لي ردا ولي سفاء وجها هدية من المكرم من كريم لي أبدا خير الأجستر العليم وادعني كل لياد لم يكن من الذين اختاره الله بكم kii nag mooy Serigne Touba Gueye xasida di jàngkatu xasida di noddukatu jumaay Ndiarème képp koo gis nga vidéo bi nga jàllale ko ngir soppi man koo gis ndaxte njàngam de njàng mu jafe la nit la koo xamante ne nii ba ma ko xamee léegi ci alxuraan ak xasida rek dong laa xamee ak yëkkati tur yàlla fi jumaay Ndiarème kon suñu Touba nga nuyu ñëpp sant ñëpp ñaanal yëpp fu ñu mën a ne di nuyu bokki taalibe yëpp rek di ñaan ci barke Serigne Touba képp ku dégg bayit yi ma yëkkati muy sa fajug aajo adduna ak àllaaxira barke borom Touba barke xasida yi jërëjëf Serigne Touba jërëjëf